mi ngi gane àdduna ci atum 1862 fële ca Poroxaan di dëkk bu nekk ca Saloum. maam Thierno Ibra Fati ñu gën koo xam ci ndamal Daarul Muxti moom day rakk la ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye itam doonub taalibeem yamu ca ne maam Thierno Ibra Fati mooy loxol ndeyjooru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Thierno Ibra Fati moom nag doonoon na koo xam ni ku feesoon dell la ak xam-xam ginnaaw ba mu wattoo alxuraan jàng na itam mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ni diine da koo laaj. ba mu ca jógee nag bokkoon na ci li mu taxawal mooy daara ne ku ne xamu na ni maam Thierno Ibra Fati charia da koo ñor lool. ba ci nee nañu sax jumaa jamu taxawal fële ca Daarul Muxti képp koo xam ni amoo njàpp lu tooy doo dugg ci biir jumaa ji lee loolu di wane rek fi mu tegoon charia. doon itam ab liggéeykat boo xam ni day kenn du ko nattable te bu noppee da ko yit magam ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jox ko ca àddiya. nee nañ sax ci dogoom bu daan góob du ci nangoo jël lenn lu munti doon di ko jëfandikoo lépp lay jël jébbal ko magam ja waaye itam sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Thierno Ibra Fati nee nañu itam ci li nu nettali Serigne Touba doonoon na ku mu fonk lool. ne la daan jóge ca tool ya nee nañ moom la daan faral sax di jëfandikoo ne buñ ko daan laaj Cheikh Ahmadou Bamba lu waral nga taamu tooli Thierno la ñu fay bayee daan wax naan tooli Thierno du faat waxtu. ndax maam Thierno Ibra Fati ci fonkam diine ak itam ci fonkam charia taxoon na day fépp foo xam ne nii julli jot na liggéey ba dañu koy dakkal ba julli ba noppi doog koo wéyal. Thierno Ibra Fati di kenn koo xam ne day mëne su ko bañ a tudd ci yoonu murit ne bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul demee fële exil ca Gabon ci atum 1895 ba ni mu ñibbisee ci 1902 Thierno la dénkoon yoon wi dénk ko njaboot gi. Thierno Ibra Fati ca taxawaayam bu mat ba sëkk. tax na day yoonu murit dafa gën a yokkuwaat muy ci xam-xam muy ci lim te it kenn mënulu ko dara ba ni Cheikh Ahmadou Bamba dellusiwaate mu doon mbégte ci Cheikh Ahmadou Bamba waaye itam moom Thierno Ibra Fati. Thierno Ibra Fati ndamal Daaru Muxti des nay dégg lu baree bari ñu naan Thierno jàngal ñi fi raw ndax doon na koo xam ne dafa fees dell xam-xam te it yoonu murit bari na ci ñoo xam ne ci loxoom la ñu jaar moo xam muy njabootu Cheikhul Khadim moo xam muy lenn ci seex yi. ñoom ñëpp moo leen jàngal mu doon ko feesoon lool ak xam-xam. maam Thierno Ibra Fati ndamal Daaru Muxti mi ngi génn àdduna ci atum 1943 ña ngi ko denc fële ca dëkkam ba di Daarul Muxti. borom Daarul Muxti nag mooy rakki Sëriñ Touba ji nga xam ne mi ngi feeñ ci bisub alxames ci fukki fan ak juróom ci weeru gàmmo ci atum 1283 loolu nag am na wuute am na ñu ne 1886 la te loolu moo tolloog date bii ma wax léegi am ñu wax ne 1865 la lu ci mën a xew mi ngi feeñe fa Poroxaan waaye ba mu feeñee li ñuy wax bi ñu koy jox aw tur loolu ñu ngi ko joxe aw tur fa ñuy wax Njaabakunda lañ ko joxe aw tur Mamour Anta Sali tudde ko ku ñuy wax Thierno Ibrahim Kane sëriñub Tukulóor la bu baax boo xam ni nitu yàlla la mooy ki yeesalal wérdu Qaadir Mamour Anta Sali mi ngi jëlewoon wérdu Qaadir ci Sàmba Tukulóor Ka ginnaaw ba mu jëlewaat ko ci Thierno Ibrahim Kane mii kookee nag la tuddee borom Daarul Muxti muy bis boo xam ni bis bi nga xam ne ci la borom Daarul Muxti gane am na yu mu dajal yoo xam ni bokk na ca fi ñu xeex bi doxoon diggante colonialiste yi ak Maba Jaxu Ba ca Ñooro ñu di ko wax maarakatu Paate Badiane xeexu Paate Badiane ak amoon ca Paoskoto loolu bis boobu bis bi borom Daarul Muxti feeñee loolu la dajal mu nekkoon jëmm joo xam ne nag dafa teel a dugg ci loxoy sëriñ bi am na menn at rek moo xam ni sëñ Mamour Anta Sali boole na ko ak sëñ maam Cheikh Anta jox leen sëriñ daara bu ñuy wax sëriñ ñang ci li sëñ Moussa Ka wax waaye nag menn at rek la fa def sëñ bi jëlaat ko Mamour Anta Sali jëlaat ko jox ko sëriñ Touba moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan bi mu mokkalee itam sëñ bi tàmbali di ko jàngal xam-xam moom it menn at rek wala ñaari at rek la génn ay loxoom ci xam-xam
men at mi da ko yebal ca ki ñu wax Xaadima Jaxate Kala meneen at mi da ko yebal ci ku ñu wax Moor Biraama Jaxate ca Njaxate di dëkk boo xam ne fi mu ne ma nga ca wetu Louga waaw ñaar ñooñu rek ñoo ku dul ñaar ñoo lu dul li ko ñaar ñooñu xamal li ci des lépp ci xam-xam sëñ Tuubaa moo ko jàngal. moo tax sëñ Moussa Ka wax ne Bàmba ko yor yar ko ci waxtu sigari mësula tàggoog moom li waxtu ki bari Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam mu nekkoon itam borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee xam-xamam buñ seetloo Muhammad Suufi am na xasida gu am solo gum def ci moom wax ne wal ulumul mahmudatu turran qad xawaaha min qablitil awqaati moo dem xam-xam yi am solo ci wàllu tawxid ci wàllu fiq ci wàllu tasawuf ak alaat yi nga xam ne moom la ñuy xamee lugal arabiya yu yëpp da cee géej woon ak mboolem xeeti fànn yi nga xam daanañ ko jàng fii ci ulumul quran ak xadiis ak fële yu dem noonu loolu mboolem borom xam-xam ñu jamonoon teel wax nañ ci lu bare loo xam ni lépp du ci xaj mu nekkoon jëmm joo xam itam ku fonkoon jaamu yàlla la dëkk bii di Daarul Muxti bi mu koy sanc booba wax na ne jàkka ji moo fi ëppoon solo ndax da ko daa senge ay seng dañ ko daa def waaye moom mësta dëkk ci lu dul néegum ñax ci la daa dëkk ku dëdd woon adduna itam ndax sëñ Madaw Balla mas na ko defaral ab néegum ñax daal di koy perang maanaam ci suuga ñu def ci perang ba mu koy seet si da leen wax ne néeg bi de am na solo lool waaye perong bi moo ko yàq ndax adduna tabax xaju fi moo tax moom mosula dëkk ci lu ay néegi ñax waaye jàkka ji moom da ko doon senge moom moo tax sëñ Moussa wax ne day senge jàkka ja saxal ca mbooloo dund na juróom-ñett fukki at yu manqué tuuti yoo xam ni mosula tiim lu may ñaari yoon rek la ma sa tiim waaw te lu ci ne wax nañ ne ak dogoom àgg na ci ak pëstéefam ak pas-pasam àgg na ci bi mu amee ndox daa jàppaat julliwaat fay julli waay yooyu te loolu xam nga ne waru ko ndax wàccoon na ko moom waaye ak julli mi itam julli gu dogu la daa doon moo daa jiite fii ci jàkka ji waxtu yëpp ci la ko daa jullee ci jàkka ji la ko daa jullee te moo daa jiite waaye wax nañ ne monsieur fu koo gàgganti waaw bu koor masa ñëw itam alquran la ñuy naafila moom bés bu seet sulusul quran la daa jàng ñaar fukki sib la daa jàng sëñ Tuubaa ko digaloon wax na ne sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci njëlbeen nga ne ko ñetta ngi yoo xam ni boo ci saxee di nga am lu ñëpp gis ci àdduna di nga am lu ñëpp gis ci alaxira mooy foo jógee nga ne jàkka ja foo jógee nga ne tool ya foo jëm nga ne ci jàkka ja loo ŋàbbu nga ne kaamilu alquran moo tax ci loolu la masa ne ku ko mokkaloon la alquran yi la daan naafila kaamil bi mu daan naafila bokkut ak kaamil bi muy jàng ci bëccëg gi wax na ne ñetti kaamil la amoon sax yoo xam ne da koy jàng yoo xam ne benn bokku ci sa morom ku daa dundal guddi gi la itam Cheikh Ibrahima Diop Machari wax na ne xawaa fadla tilawati ma qiyaamin ila fadlil jihaadi maa ribaati waaw musula mooy yàlla ci dundam waaw lu jafe-jafe la Sëñ Tuubaa wax ne karaama gën a rëy mooy an laa yaxsiya fi zahirin karamatul waliyi an laa yaxsiya fi zahirin wa batinin usiya Cheikh Ibrahima Diop Machari bokk na ci ñi seere loolu wax ne fatan lam yaxsi amrallahi yawman wa lam yasluk siwa qasdi siraati ba ci yu sew siwaani sax mosu ko nangu ci jataayam ay jëw ak yu deme noonu sëñ Moussa nee na du tudd nit fu mu newul du boddi du jëwloo ñafu moom du ngadde mi ngoog Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk nekk xalifa borom Touba def na xasida gu am solo ci borom Daaru Muxti wax na itam ne moom yitteem jëpp mooy ñi mu àndal mu sóob leen ci ak ragal yàlla ak jaamu yàlla ak ci xam-xam ak jàng ak téye seen bopp wax na ca ne yurshidu lit taqwa al murida wa lil huda wa lil ilmi wal irfani wal darsi wal xatti mi ngoog Cheikh Mouhamad Lim Diop Dagana moo tax ci irwaawun dim dafa wax ne maanaam yudrabu bihi l mathalu fi l istiqaama muy jub tegu ci yoonu siraatul mustaqim te doo ko jàdd mukk nee na loolu ku ci jël misaal mat na ci misaal moom borom Daaru Muxti loolu booy maanaam masalan ci ak ragal yàlla mën naa ci joxe misaal sëñ Mahmoudan di doomam moo nekkoon ca koso moom la féetle woon koso
ci wéradéem gi mujj dafa dégg muy jàng muy déyaaleeg boromam ci ay bayit yoo xam ni day wax ne ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxsha fa kun awni ala daa in bara jismi wa adna ilahi la tuaxidna bi dambin qad janaynaahu ubaydan da jawan warham lahu faghfir xataayaahu kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaaya lima qad xusta min fadlin gadan yuhdika daawa wax ne suñu borom yow mi nga xam ne yow rek la ñu ragal jàngoro jii de mi ngi yett sama yaram wi maa ngi la koy jàmbat bàkkaar yi ma nekk bul ma ko jàppe yàgg na maa tooñ sama bopp di njaam soo xam ni bari nay njàqare waaye maa ngi ñaan nga yërëm ma ba yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi xanaa jotul nag nga jégal ma ko kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaaya masalan loolu ci mu jëm la ko doon wax te fekk na boobu Sëñ Tuubaa bind na ko lettre boo xam ne mi ngi fi ñu bari gis nañ ko boo xam dana ko saa yu sa bët tegee ci mbind mi na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ca topp ba faw te ngërëm loolu na nga xam ne ci suñu borom la bàyyi ko jaar ci man dama la ko jotli rek waaye ànd ak loolu lépp mësta naagu moo tax ak dundam gépp fi ne ku daa dund ci sant la itam waaw fi ne buñ masa Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké nettali na ne mas nañoo jooyalu fii ci dëkk bi waxtu julli gee guddi gi boog mu dégg ñuy jooy mu laaj li ñuy jooy mu ne ñu ne daa am ku faatu mu ne jooy yooyu de koo xam ne daa reer ba noppi te julliwut gee jooyoon ko moo gën di ko jooy kee nga xam ne moom daa wuyu ju boromam rek moo tax lu ma saa xew da ci sant yàlla buñ ko ne nit gane ne adduna day wax alhamdulillah buñ ko ne nit génn adduna mu ne alhamdulillah bu maanaam ku mënoon a fàggu la itam bu waxtu xajoon dinaa la indil lim daa bay te xam ngeen ne moom ay toolam 40 kilomètres la sëñ Paate Sall sëñ Paate Jeng bokk sëñ Paate Jeng moo wax ne 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo maa ko wër danaa ko wax waxinu wér ngeen xam ne koo kii kenn la 40 kilomètres moo la te 40 kilomètres li ci ëpp dañ ko daa bay sëñ Ahmad Saxir Mbay sëñ mas naa siyaar sëñ Abdou Khoudoss sëñ Basiru mu sëñ Abdou Khoudoss moo ma ko nettali wax ne ci moom la ko déggee nee na booba ba muy nekk ndaw dañ ko fee yónni woon nee na mu dugg ci tool yoo xam ni daa dox daanaka tool yi du jeex mu ne tool yi de njàmbaaru ko xanaa borom daal moo ti mi ngi dégg rek ku mel noonu rek ku maa ko mën a bay maanaam ñeent fukki kilomètres yi daanaka li ci daal nekk ak mbooy lu néew la donte nag du ko séddale woon ak njabootam ak ay maanaam ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem yu mag ak ñooñu kon ànd ak loolu lépp teewul bu ma saa liñ ciy defar bu ko defaree ba mu xewlu ci ba noppi day wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma def ma mën a xewlu ba pare am lu ma xewloo maanaam ma bëgg a xewlu ba pare am lu ma xewloo ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye amuñu ko am ñoo xam ne am nañ ko waaye mënuñu ko jëfandikoo kon maa ngi sant yàlla loolu moom fu ma sa xewlu wax ko waaw noonu yi la doon dunde loolu mooy ubudiya du sas murit du wër di laaj hidaaya du jeng du ñoddi mooy borom inaaya te du la laaj te loo ko jox muy sant soo ko joxul su la gisee ne pat nekkoon ku sellal nag àndoon Sëriñ Tuubaa ma ne li ko booleeg moom lu bari la mbokkam la ndax ñoo bokk wenn wayjur ab taalibeem la itam ndax moom la sëñ Mamadou Anta Sali ci moom moo ko jébbaloon bi fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee mu yeesalaat njébbal gi ca Mbàkke Kajoor ànd ak moom ànd bu sell boo xam ne yàlla kese moo tax te dëkku ci woon dara itam dëkku ci woon dara loolu misaal mi mooy Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee dem ci géej gi nga xam ne ñëpp dañ cee naagu boobu bokkut ak jamono ji booba ku ñu waxoon ne sëñ bi dana dellusi wax dëgg yàlla ñi ko mënoon a jàpp ci xel rek moom ñu bari mënuñu woon a jàpp lool ndax tubaab yi mësuñu yóbbu kenn ñu dellusi gis ngeen foofee ca Lambaréné ak bërëb yooyee bërëb kilifa yu bari foofu lañ des Seexu Ture ak boo demee gànnaar gi bari na ay awliyaaw yoo xam ne foofee lañ des tubaab yi mësuñu fa gi yóbbu kenn mu des teewul njaboot gi taxawaay bi mu ci taxaw sëñ Xalil Muslim Saaf Sami dafa wax ne sëñ Saaliwu da ko mos a wax ne ko fekk boobu dafa am lu doon sàkku ci moom ab néeg ci kër ga mu ne ko yow de dinaa la ko jox ndax tey sama borom daal ma waxti day mas naa fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi cim sàq ngir tumuranke fuñ ne booba jamono ji jafe na te metti na
te ay xat-xat am na ndax booba tubaab nit ñi dañ leen ragal te ko am ak ñoom jafe-jafe duñ la bëgg a fat fenn duñ la bëgg a jege sax nag Sëñ Tuubaa wax na ne wa minhumu man in ra an nasraani yaxsibhu min malaayika rahmaani loolu Sëñ Tuubaa wax moo tax ànd bi mu ànd ak moom di ànd bu sell boo xam ne Sëñ Tuubaa ji moom nee na lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi mësta juyoo ak moom ci lenn Sëñ Tuubaa itam wax na ko ne yow maanaam bokk na ci li ko boole Sëñ Tuubaa mooy dafa bëgg Sëñ Tuubaa moom dafa bëgg Sëñ Tuubaa bëgg koo xam ne yàlla ko nattoo Sëñ Tuubaa bind na ko ci leetar boo xam ne mi ngi fi da ko wax ne ayyuhal madbuuh bi xubbina maanaam yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi te loolu firnde ji mooy bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi te ñëw fii ci Mbakke Bawal foofu mu nekkoon am na jamono wéradi dugg ci njaboot gi mooy xeetu wéradi yooyu amoon yàlla dogal ñu bari faatu ca Cheikh Mouhamadou Yadali xëy na nekkutoon ci biir njaboot gi ci biir Mbàkke la nekkoon waaye wax nañ ne ci wéradi googu la faatuwoon lu mat juróom-ñett sëñ Moussa Ka neen lu mat juróom-ñett ci mag ñi mu àndoon faatu nañ wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara jël na booba ci wéradi googee soxna Faati Bintu mi nga xam ne moom la bokkal sax jël na ca waaye boobu dégguñu mu wax dara waaye bi njaboot gi demee ba njabootu sëñ bi tàmbali cee jël sëñ Moussa Ka dafa wax ne keroog la Ceerno mos a jooy ci dunya maanaam Ceerno du woon kuy jooy da doon ko dëggal sëñ Paate Jeeg moom dafa wax ne dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu ras bëtam dara du wàññi ak ngëmam maam Ceerno jenn jëmm la sëñ Moussa Ka wax ne wax lu mel noonu ci moom maanaam ku dëggal loon waaye keroog la Ceerno mos a jooy ci dunya ngir ni booba njaboot gi sëñ Tuubaa bàyyee na ko te wéradi gi mi ngi ñëw nar a dugg ci moom ca la ñaan nag ñaanam googee wax ne suñ borom bu fekkee ne njaboot gi nar nañoo am kenn ku fi jóge maa ngi ñaan nga jël sama bakkan jël bakkanub sama waajuru jigéen bi muy soxna Fadisa jël bakkanub sama njaboot mu sëñ ma daw bale ñoom te bàyyi fi njabootu Sëñ Tuubaa bi maanaam loolu coofeel foofu la mën a yem mooy bu fekkee gënal la sa bopp gënal la sa waajur gënal la say doom loolu dara desatu ci moo tax sëñ Moussa Ka da ko misaal ci bayit yu gàtt te am solo dafa xam ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba filaadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko kon cofeel googu noonu la nekkoon def na itam maanaam bari na itam ci kilifa yu mag yi ñoo xam ne seenu dugg ci yoon wi ci moom la jaare rafetal na ci ay nit ay mbir yu bare bari yoo xam ne xëy na du fi xaj waaye ay jëf yu rafet yoo xam ne def na ko ci luy taaral yoon wi ak lu koy wane ak lu koy yaatal ak lu tax nit ñi xam sëriñ bi ba mën a ànd ak moom mi nga kon kooku mooy borom Daaru Muxti nekkoon nag koo xam ne daa sukkandiku ci ginnaaw yàlla ci ñàkku boppam wax na ne boobu Sëñ Tuubaa demee ci géej gi boobu pepp dafa jafe mu wax sëñ Mandumbe ne ko fekk boobu ñu leen di jaay boobu lañ mas a jënd boobu la jënd aw jiwu waaye ba mu koy jënd boobu sëñ Mandumbe moo doon lijjanti maanaam pepp ma ñu jënd mu seer lool waaye si borom daal moom da ko wax ne ko luñ la ko jaay rek jënd ko te xam ne ren laay mujj wax pepp ñaata ren laa koy mujj jënd nam ko waxe woon nag keroog la mujj jënd pepp Cheikh Abdou Khoudoss wax na ne am na ñaari lettre yu ko fa dikkal yoo xam ni yombul nit maanaam amati ko ndax Sëñ Tuubaa bind na ko lettre ne ko kër gi aajane dund nga indi fi dund gouverneur général itam tubaab yi jamono yi xeex bu mujj bi 39-45 39-40 xeex bu mujj boobu ñoom it sàkku nañ ci moom ab dund ndax prisonniers yi ñu dencoon fii ci Louga dañoo demoon ba xiif nar leen rey ñëw sàkku ci moom ab dund ñaan ko mu lebal leen booba luñ leen jox wala nag ñoom ba mu leen koy jox da leen wax ne man lebaluma leen ko dama suñ borom laa ko lebal ndax yéen ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk di mën a tële man kii ma ko lebal mooy ki nga xam ne du ñàkk mukk te du tële mukk te du lott mukk muy suñ borom tabaaraka wa taala moo tax itam lim daa fàggu itam ci xéewal noonu rek la ko daa def di ko joxewaat ci yoon yàlla fàggoo ko sëriñ bi
ak di ko joxe ci yoonu yàlla. moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne Muhammad Abdullah Alawi wax na ne fa defanu xayra jawaadin mooti biñ ko dencee mu ne denc nañ ab tab boo xam ni moom fa defanu xayra jawaadin mooti bi daarihil fayha i daaril mooti. daana itam def jëf yu am solo dëkk bi daana toog ba mu yàgg mu boole lu mat fukki nit wutal leen soxna te la cay def lépp moo koy def ci genn guddi loolu daana ko def. daana itam boo mësaa ñëw itam ci sàkku ci moom ndimbal dalay fexe ba wutal ab tool. xam nga maanaam fi ne bari nañu dëkk seeg moom te ñàkkoon ak wala ñu doon sàkku ndimbal moo leen fi indi boo mësaa ñëw ci moom nag au lieu que mu jox la rek nga dem dalay fexe ba nga am loo liggéey. wax na ne am na góor gu mas a ñëw di mbokkam bi mu ñëwee di sàkku ci moom ndimbal mu téye ko fi ab diir fekk boobu ña nga koso ñuy jeexaat bi ñu jeexaat bu borom daru masa xëy day dem ci tool ya bu ko defee moom it du toog day ànd ak ñoom ci tool yi wala bu toogee itam bu nit ñëwee bëgg a toog day jug moom jël gopp bi di nar a dem ci tool nar a def dara bu ko dee waaji ne ko bàyyil suñ bàyyil mu bàyyee ko gopp bi mu dem ndax bëggut ku toog wax ne bu masa toog ci penc bi sax mag ñi nga xam ne ñoo toog defuñu dara da leen di jox ay biteel ñuy formé leen taan di ci def lu muy séddale itam ñii liggéey lay njëkk a jox yoo xam ne joxal ñey xolli gerte joxal ñey def naa waaye ñi nga xam ne dañoo toog defuñu dara ñoom lay mujj jox bëggutoon kuy toog loxoy kese. góor googu nag bi mu ñëwee nag ànd ak borom daal moo ca tool yi si borom daal wax ne li wax ko taalibe ne li muy jeexaat nañ ko beral ba fa nekkee ba war a ñibbi ñu jaayal ko loole jox ko muy xaalis bu bari muy sant borom daal ne ko moo de moo cant gi de yow sa lépp yaa ko fi liggéey li nga fi doon jeexaat de moom lañ la jox noonu nga xam ne jàngal na ko ne yow am nga métier mën ngaa jeexaat te loolu métier la. moo tax ku mas a ñëw ci moom dalay jàngal liggéey ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege daal lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la noo mën a mel du la ñaaj te loo amit du la laaj te ku ko tooñ mu daaj la xamal la yàlla sàmm la loolu la sëñ Paate Jeng wax. ku amoon ay jikko yu rafet la itam ku mënoon a muñ la ku loolu it mënoon nañ ci wax lu bare bari waaye ñoo ngi ñaan yàlla taas na ci barkeem te jikko yi ñu fi waxit yàlla defal na tawfeex bañ mën caa dellu man koo jikkoo man ko caa roy ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weera ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru koor wa jooy naana fi nun korom